bu ñu yàlla suñ borom waxee rek ne nag wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin maanaam nañuy fàttalante ndax fàttali dafay jëriñ ak jullit kon baax na rek ñuy weccoo xalaat ci yenn tomb yi kon ginnaaw li jàll li ci topp nag mooy ñu bàyyiloo xel rek ñi ñuy woowee imam wala ku mën a doon ban responsabilité la ñu am ci seen diggante ak nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy jiite waaye seen diggante nit ñi nga xam ne su imam tàmbalee wax wala su kilifa gi tàmbalee wax ñoom daanaka dootuñu raf ndax lu ñu bëgg rek benn kàddu lu julli imam di wax raw leen te bu imam waxee ba noppi ñu ëpp ca nit ñi dañuy jëfe la mu wax te sax duñu ci am benn sikki sàkka boo xam ne danañu ko cay def loolu nag responsabilité bu mag la boo xam ne war naa tax kon imam bi jiite war naa tax kilifa gi nga xam ne dañ koy déglu kon mu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax yenn mbir yi muy wax ak ni muy doxalee nit ñi ndax responsabilité bu rëy ci imam fi mu tàmbalee mooy wala responsabilité bu rëy fi mu tàmbalee ci kilifa diine mooy ñu ne ko yow de yaa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam al ulama warasatul anbiya su fekkee nag dañ la ne yow yaa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu responsabilité gën koo rëy responsabilité ëpp ko doole waaye risque yu rëy ci nekk su fekkee jaaroo ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroo ndax xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba war a fësal li ko yàlla suñu borom yónni li gën a difficile moo nekkoon ci kanamam mooy ay noon yu jël jaasi fas yéene jàkkaarloo ak moom ci biir moom ñun nag egguñu foofu suñu digganteeg ñi war a jàkkaarloo waaye nag teewutoon loolu li muy metti bi ko yàlla ne siiwalal lii ma la jox ci mbooleem gox yépp ba mu jot fu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def te hésité wu ci sax kon nag ki nga xam ne mooy ab imam ki nga xam ne mooy ak kilifa diine ki nga xam ne mooy kilifa ak aada lu mu mën a doon rek te waaye muy mbubboo lislaam ne moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu metti rek dafa war a wax dëgg te jàllale kàddu yi ni ko alquraanul karim waxe bu mu ci leble waaye bu mu ci fay bor waaye bu mu ci défendre ab xaritam ak xarit boobu ku mu mën a doon ndax boo demee ci alquraanul karim yàlla suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alladina yuballighuuna risalati llah wa yaxsawnahu wa la yaxsawna ahadan ila allah wa kafa billahi hasiba kon ginnaaw yàlla daf ñu digal nañ ko jottali li nga xam ne moom la ñu waxloo ak lu ñu ca mën a fekk rek nañu ko def waaye nag sàmm teggin ci digganteeg ña ñu koy wax te bu ñuy ragal nag ñu ragal yàlla képp te xam ne yàlla moom rek doy nañu wéeru waaye te danañu dimbali suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jéem a gàllankoor ci liggéeyu lislaam bi nga xam ne moom la ñuy def waaye nag su fekkente ne da ngaa nekk ci kanamu nit ñi dong waaye la ngay wax ragaloo ci yàlla suuraale woo yàlla suñu borom kon lu jug rek dafay daal di mën a dal ci sa kaw tey yow mi nit imam yow mi nit kilifa diine ak koo mën a doon bis boo ragalee yàlla ci li ngay wax rek keneen ku dul yàlla suñu borom rek loolu yàlla rek daf lay ragal boo demee ci Masaalikul Jinaan wa aysuma taxaf illa akal ahad yaqafka min xawfika kulla ahad Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan bis boo xasee ragal yàlla rek lépp lu yàlla bind daf lay ragal kon discours bi ngay joxe yow imam discours bi ngay joxe yow sëriñ diine bàyyil xel bu baax a baax sa digganteeg sa borom ak ñi nga xamante ne ñoom ngay waxal te yàlla suñu borom ba tey dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma balaghta risalatahu waaye nag wallahu ya'lamuka min an-nas na nga fexe ba am yitte jottali li nga xamante ne nii man moom laa la jottali loo man yàlla sa borom waaye nag na nga xam ne boo ko defut dee kon na nga xam ne mission bi manqué na waaye nag bu ragal nit ñi mukk ba tax doo wax li nga war a wax ndax man yàlla léegi dinaa la musal ci nit ñooñee nga xam ne ñoom nga war a jàkkaarloo ñu jéem laa fitnaal wala ñu jéem a yàq liggéey bi ngay def kon boo def imaam
baax na lool nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom baax na lool nga bàyyi xel sa diggante ak discours bi ngay joxe ndax wax nañ ne suñu waxee ne yàlla dafa wax yonent bi ne ko jottali li ma la wax xam nga suñ koy wax fii kon ñun wax nañoo ak yonent bi kon aaya bi imaam bi taxaw ne moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom kon imaam sëriñ kilifa koo mën a doon rek bàyyil xel aaya yi waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom nga doon war nga comprendre lan mooy mission ci àdduna bi ndax ki nga doon ca dëgg-dëgg rek war ngaa xam ci lan nga ko doon nga jéem caa nekk yonent bi nag bi muy ñëw dafa wax lu leer loo xam ne moo ko fi indi mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man de dañ maa yónni ngir ma mottali jikko ju rafet kon imaam bi war na xam loolu bu baax xam ne ki mu doon jikko ju rafet moo tax mu ñëw fi jikko ju rafet yooyee nag dafa tàmbalee raaf ci lu baree bari bu tàmbalee raaf nag imaam ba daf koo war a jaral bakkanam ngir mu défendre bi islam joojee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yi la ko jaraloon te imaam bi kilifa diine gi ak keneen ku mu mënti doon kenn waru cee topp ci ginnaaw boo xamante ni nii da nga koy def rek ngir jënd ko merum yàlla suñu borom moo xam daf lay dimbali ci sa dépense kër moo xam daf lay dimbali sa njàngum doom moo xam daf lay dimbali ak lu mu la mën a dimbali rek bàyyil xel ne jële nañ ci njàngaleem yu Sëriñ Tuubaa mu jële ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu ne laa taa'ata lil maxluqi fi maxsiyatil xaaliqi bul topp mukk am mbindeef jënde ko di mooy yàlla suñu borom ca loolee te mooy yàlla nag suñu ko waxee ñi ëpp ci ñun dañoo jàpp ne ki naan sàngara ki njaaloo jigéen ngeen baal ma ci misaal wala leneen kooku mooy yàlla mooy yàlla yooyu dëgg la rëy na waaye damaa jàpp ne mooy yàlla bi gën a rëy mooy nit ñi ñëw toog ci sa kanam nga jàkkaarloog ñoom mu wóor la ne ñoom de nee nañ bàyyi nañ seen ndey bàyyi nañ seen baay bàyyi nañ seen njaboot jël li ñu am di la ko jox ndax lan yow yaay imaamul jumaa ji ndax lan yow yaay sëriñ bi ci dëkk bi ndax lan yow lañ jàpp ne yaa jàng alquraanul karim ci dëkk bi soo jàkkaarloog ñoom amul lenn loo leen di wax lu dul loo xam ne day tax nga mën a jot li nekk ci seen poos wala day tax nga mën a defaral benn nitu àdduna koo àndal wala keneen ko àndal kon nga bàyyi xel ne saa soo defee loolu rek war nga sa bopp war nga ñi nga jàkkaarlool war nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye war di gën a rëy mooy war nga yàlla suñu borom te ëllëg yowmal xiyaam di ko layoo ak yàlla suñu borom kon mbokk yi nañu bàyyi loolu xel loolu nag dañuy tudd baatu imaam lu baree bari di tudd baatu kilifa diine lu baree bari waaye képp ku jiite mbooloo rek na nga jàpp ne ci nga bokk kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax waaye nag loo mën a wax nit ñi ak noo leen ko mën a waxee na nga jàpp ne moomoo leen jëndoo leen doo seen borom yàlla daf la envoyé rek ci ñoom nga jàng loo xam ne xëy na ñoom jànguñ ko wala sax jàng nañ ko ni nga ko jàng waaye dañ laa wóolu ba teg la ci seen kanam kon boo leen koy wax bu leen ko forcé waaye rek wax leen ko ni koy alquraanul karim waxee te boo leen koy waxit nga sàmm ci teggin waaye soo leen koy waxit nga fexe ba doo ci blessé kenn ci loo xamante ne nii xëy na maanaam da ngay dàq si ginnaaw waxaale sa soxla ud'u ila sabili rabbika bil hikma waaye nag wal maw'izatil hasana loolu la ñu alquraanul karim jàngal wa jaadilhum billati hiya ahsan kon loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci mbokk yi suñu jiitelee lii lépp nag ci imaam tudd ko ci kilifa diine mu mel ni kon ñu topp ci seen ginnaaw am nañ responsabilité bu ngand ginnaaw nag bi ñu waxee tuuti ci imaam wax tuuti ci kilifa diine beneen aaya bi nga xam ne dañu koy dolli ñi nga xam ne ñooy jiite moo xam kilifa diine la wala imaam comme niñ ko aadoo wax fii ci Sénégal donte kilifa diine moom kuy jàngale lislaam rek la ko lislaam jàppale boo demee ci alquraanul karim yàlla daf ñu wax ne fa daalikum allahu rabbukumul haqq fa maada ba'da al haqq illa dalaal yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kanamu nit yéen ñi nga xam ne yéenay woote yéen ñi nga xam ne yéenay wax yéen ñi nga xam ne yéenay xutba ci jumaa yi na leen wóor ne ci ni ngeen di gën a mën a dégg fiirum aaya bi ngir mu gën a neex a comprendre na leen wóor ne bis boo leen waxul dëgg gi rek wax ngeen safaan ba te yàlla moom dëgg dong la yittewoo waaye nag bis boo leen waxee safaan ba rek na ngeen xamee ne kon yéen a ngi ci ak réer bu metti te mbokk yi ki ne ci suñ kanam war ñoo soññi ci lislaam ñu di ko dëgg moom bu xësee rek kon fan lañ jëm kon mbokk yi nañu bàyyi loolu xel bu baax a baax suñu diggante ak suñu borom waaye suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoo toog di ñuy dëgg parce que nag responsabilité bu gën a rëy nit ñi ñëw toog jàkkaarloog yow ci jumaa ji loo wax rek suñ demee seen kër dañ koy jëfe
loo wax rek suñ demee seen kër yi dañ koy jëf kon bu fekkente ne sa xam-xam dafa matul maanul ci yenn cité yi bu fekkente ne sa ragal yàlla dafa matul far sax waratoo wax kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax suñu diggante ak ñi topp suñu ginnaaw waaye suñu diggante ak suñu borom waaye nag suñu diggante ak suñu bàmmeel kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax te àdduna bii bu taxee ñu changé discours bi ñu war a wax nit ñi àdduna bii bu taxee ñu wax safaan ba nañu xam ne yàlla neel falaa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur bu leen saytaan bu leen àdduna mukk war waaye bu leen seytaane war parce que bu fekkente ne àdduna moo tax nga soppi sa discours wax nit ñi safaan ba na la wóor ne bis dina ñëw bu dee 4x4 nga amoon bu dee kër nga amoon bu dee compte bancaire nga amoon juróom-ñaari mètre percal doomu nga yóbbu ci sa bàmmeel kon nañu sàmm loolu suñu diggante ak ñi ne suñu ginnaaw nañu sàmm loolu suñu diggante ak suñu borom te bañ a war suñu bopp war sa bopp nag weesuwut nit ñëpp toog di la déglu jàpp ne yaa ngi wax ci dëgg yaa ngi wax dëgg yow mi jàkkaarloo yow nag ci sa xol wóor na ne yaa ngi wax safaan ba kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nit ñi moom xamuñ ni nekk sa xol dañu lay déglu rek waaye comme la ngay wax yow yaa ngi ci laxas ngir sa àdduna ëllëg yowmal xaar yàlla dina la ne kaay taxaw ne bul fàtte ne nag yonent bi daf ñu jàngal nee nañ ki gudd fan dinañ ko laaj fanam gudd woowee lan la ci def ki bëroon alal dinañ ko laaj alal joojee lan la ci def ki bëri woon xam-xam dinañ ko laaj xam-xam boobee lan la ci def kon mbokk yi nañu jàngalewaat l'islam te bàyyi suñu poos yi nga xam ne moom la ñuy waxal nañu jàngalewaat l'islam te bàyyi confrérie yi nga xamante ne ni moom la ñuy défendre nañu bàyyi jàngalewaat l'islam te bàyyi intérêt personnel yi nga xam ne moom la ñu topp ndax l'islam jaxasoo na jaxasoo koo xam ne waxtu nekk ñu gis ci loo xam ne yow boo xamee day tuuti réer rek da ngay jàpp sa gémmiñ jàpp ne lii moom wute naag li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal lii moom wute naag li ñu sëñ Tuubaa saraal lii moom wute naag li nga xam ne moom la fi ñi ñuy wooyo mag ñu baax bàyyi kon nañu defaraat discours yi suñu diggante ak ñi ñuy déglu te xam ne ñu ngi sànq askan wi bu baax a baax waaye askan wi ñuy sànq lu ñu leen sànqat ñoom ëllëg mën nañoo am lay seen diggante ak seen borom waaye ñun ñi taxawoon ci seen kanam duñu am lay mukk diggante suñu diggante ak suñu borom nañ leen bàyyi xel loolu kon bu baax boo defee ñun ñi toppe nag nit suñu ko bootee dafay neex a boot ki ñuy boot li ëpp dafa war a yor jikkoy liir su ma ko mënee waxee noonu nga xam ne su ko ndey ci xësee boot rek day yomb ci moom du diis du ko sonal du yor luy jame waaye bis boo jëmee boo yoree jikkoy ponkal rek bëgguñu boot la dafay jafe ndax nday moom lu muy boot doom ak lu mu ko bëgg dina toll foo xam ne dootu ko attan kon su fekkee nag da ngaa topp ci imam bul jàpp ne imam yéen a dëkk yéen a yaroondoo yéen a màggandoo ba tax nga bëgg koo def maanaam nga bëgg koo jàppe nenn ni déedéet da nga koy jàppe l'islam ji mu jàng waaye nag ba pare di ko jëfe loolu mooy tax moom it mu sawar bu baax a baax ci lim lay fàttali loolu mooy tax mu sawar bu baax a baax ci lim lay jàngal kilifa diine yi li leen boole bul jàpp ne addiya ji rek nga koy jox daal di dem boo ñëwee ci sa bàmmeel mu ràmm la loolu wuute nag lool li am torop sax daa mel ni yàlla ak yàlla waaye kilifa diine gi li ngeen seq dëgg mooy da ngaa jëm dëkk boo xam ne xamoo fa waaye nag am nga paas am paas bi mooy lan pas-pas bi nga am bu wér ba pare su la digalee nga nangu koo jëfe waaye nag su fekkente ne ñëw nga ci moom ne ko aslamtu nafsi comme niñ koy waxee jébbal naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi te yow kat fonkoo julli heure bu la neex ngay julli waxtu woor nu la neex nga koy defe azaka sa yoon nekku ci sa njàngum doon sa yoon nekku ci xam nga ne yow yaa jàpp kilifa googee waaye ci dëgg waxtu nekk sam xel wow ak sa ngegenaay ñoo ngi naan la yow mii kat ci caaxaan nga nekk te nga sopp te jéem a dox ci dëgg kon ñun ñi topp ci ginnaaw kilifa diine yi pour ñoom mission bi ñu am suñu diggante ak ñoom ñu yombal leen ko mooy ñun nañu góorgóorlu ba ndigal yi ñuy digal te mu tege ci alquranul karim ak sunna nañu ko fexee topp bu baax a baax tey képp ku ñuy topp nañu bàyyi xel ndax xam na fi mu jëm wala déet ndax Sëñ Tuubaa bi ñuy jàngal kan lañ war a topp daf ñoo wax ne wa man jamaa li fiqhin wa tasawufin fa huwa alladi hunqalahu an yutaba képp koo xam ne jàng na lislaam bi set wicc xam lan la ñuy tuddee tasawuf koo kee war nañ ko topp kon nag képp ku topp keneen nit ngir jàpp ne da nga koo topp ngir Sëñ Tuubaa na nga wóor ne bu ëllëgee yaa war waaye Sëñ Tuubaa moom waru la ndax wax na la ki nga war a topp naka la war a mel kon loolu nañ ko bàyyi xel leneen li ci toppit mooy ci jamono yi ñu toll
ñu ngi wax ne dañoo war a woote ay élection ngeen bàyyi xel ne tudd naa lu bëree bëri makaarimal axlaaq ci àjjuma ji weesu wax nañ ne waxtaan nañ ci mbirum góor jigéen ak li ñuy tudde lesbienne ak transgenre wala yeneen xeet yi mu am yëpp te mu yaatu ci réew biñ ci waxee nag daa am fu ci yemoon waaye tey ci àjjuma ji dañ leen a bëgg a wax ni ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw fa ñuy wootee ay loi l'islam soxla benn loi bu ndaw a ndaw ñu lànk ndax lan dañu jàpp ne seen intérêt dafa menacé wu ndax lan dañoo jàpp ne loolu amul lu tax ñu naan dañuy criminaliser góor jigéen ndax lan dañoo jàpp ne seen intérêt dafa menacé wu par rapport ak li nekk ci bitim réew nañu wóor ne ñun ñii suñu carte yi ñu yor képp ku ñu ko jox ku bokk ci ñooñee du neex a dégg nag ñiy politique nañ ma baal waaye nañu wóor na kon ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne kon ñoo ñooy dëggal ak góor jigéen kon yéen a ngi jëm ci élection dimanche ne leen wóor ne képp ku rejeté woon li l'islam soxla mooy dafa bëgg ñu xeex ngóor jigéen muy lu bon loo xam ne ñenn ñi dañuy wax ne yàlla araamalu ko ci l'islam waaye loolu damaa jàpp ne xëy na waxee nu la neexal rek parce que li ay nit def yàlla alal leen ba dëkk suuf sa daanaka loolu kon bu fekkee yàlla bañu ko kon xaw ma lan la yàlla suñu borom bañ kon ñépp ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a yittewoo intérêt yi góor jigéen ñi gën a yittewoo intérêt ñi ñuy woowee lesbienne gën a yittewoo li ñuy woowee transgenre wala leneen lu mu mënti doon képp ci ñun ak ku mën a doon moo xam politicien ba daa doon sa mag moo xam politicien ba daa ànd ak sa yaay moo xam daa ànd ak sa baay moo xam ku mu mën a àndal bis boo ko voteelee rek da nga jàpp ne kon yow bokk nga ñi nga xam ne ñoom ñooy dëggal ngóor jigéen te ëllëg yow mal xiyaam nag képp ku nekkoon ci àdduna di dëggal ngóor jigéen na la wóor na yàlla suñu borom dina ko laayal ñoom bu fekkee dañ laa joxoon 5000 ba tax nga voteel ki nga xam ne moom moo doon défendre góor jigéen bu fekkee dañ laa joxoon junni ba tax nga défendre ki ñu doon wooteel góor jigéen ak luñ la mënoon a jox boo tëddee ci bàmmeel soo sañoon waxuma la sax junni boobu waaye kooku du la mos a jox pepp suuf wala sax li gën a doy waar mooy doo ko bëgg a sax xam kon intérêt yi nekk ci àdduna buñ ko jënde mukk suñu lislaam nañu jàpp ne ñun ñoo fi représenté yàlla suñu borom inna ja'alnaaka xalifatan fil ard waaye nag fahkum bayna naasi bil haqq atte ci dëgg nag niñ ko war a jàppe mooy man damaa war a atte ci dëgg yow mi may déglu da ngaa war a atte ci dëgg keneen daa war a atte ci dëgg nan lañ war a atte ci dëgg mooy ñi nangoo sacrifier seen intérêt yi àdduna ngir défendre l'islam kon ñun ñii suñ carte yi ñooñee lañ ko war a jox ak fuñ mën a bokk ak doole duñ mën a am loolu lañ war a njëkk yittewoo balaa ñuy xool ndax politicien bii suñ bàyyi la àndal wala suñ mag la àndal wala suñ nijaay la àndal wala suñ yaay la àndal wala suñ rakk la àndal parce que nag bu fekkee ñooñu la àndaloon ba tax nga voteel ko te moom mu doon défendre góor jigéen bàyyil xel ne yàlla nee na ci alquranul karim yawma yaghfiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi waaye nag li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi bis dina ñëw sa baay boobee àndoon ak politicien ba sa mag bi àndoon ak politicien sa nijaay ba àndoon ak politicien ba tax nga voteel ko te moom mu doon défendre góor jigéen sa baay boobu doo ko bëgg a xam sa nijaay jooju doo ko bëgg a xam sa mag jooju doo ko bëgg a xam lan moo tax da lay doy sëkk yàlla di la poser des questions ana lan moo tax man ma ne woon góor jigéen bi ànduma ci nit ne moom dafa ànd ci wàllu góor jigéen nga jël sa carte boobee def ko sànni kon yéen ñii politique na ngeen ma baal waaye nag introduction bi ma def ci kii taxaw ci kanamu nit ñi damaa bëgg bu ëllëgee yomal xiyaam bu ma yàlla ne kat bisub àjjuma ba nga taxawee ci kanamu nit ñi doon wax lan nga leen waxoon ci wàllu góor jigéen moo mën a yëkkati sama loxo ba mu set ne lañ ma jàngaloon ne wax naa leen suñ ko jëfee xayru suñ ko jëfewut xayru ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñëwut ngir forcer nit ñi ngir ñu jub ndax dafa wax ne man yonente bi daal dañ maa yónni ma yor ak jub waaye nag dañ maa yónni ngir ma wax nit ñi ñu mën a gindiku waaye nag nekkul ne maay gindee seytaane dañ koy yebal mu bew waaye nekkul ne mooy tax nit bew kon nag suñu leen waxee li nga xam ne moom lañ ñu jot a jàngal mu néew ak mu bëri ak nu ñu leen ko mën a waxee jàpp leen ne ñun ñi jàkkaarloo yéen suñu jaan wàcc na suñu leen ko waxutoon nag la suñu jaan di ñàkk wàcc kon képp ku défendre góor jigéen ak nu mu ko mën a défendre rek bis boo ko sànnilee saw kàtt jàppal ne ak lu mën a tax nga sànnil ko ko rek boo duggee ci bàggal bu réccu ndax bu la ko yàlla di laaj nga ne ko man day wax dëgg yàlla aw ma fu ma bind lii nga may bindiloo mun la yor nga baaraam bu ndaw mooy sa xalima nga ne ko aw ma daa mun la sa tufli nga ne ko aw ma këyit moo ko bind mun la sa perkaal bi mooy sa këyit bu boobaa amatoo lañ kon nag na ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax seen diggante ak seen borom na ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax seen diggante ak seen bàmmeel na ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax bis ba nga xamante ni nii téere day wàcc bu boobaa nag ku jël téereem ci ndeyjoor yàlla ci yàlla boole ñëpp
alhamdulilah ku jël téere ba ci càmmoñi ca dëgg-dëgg rek na nga xam ne yaa ko liggéeyoo kon lu la nit mën a xëpp ci àdduna alal ji lu mu bari ba tax nga woteel ko te moom mu ànd góor jigéen ñi yàlla suñu borom dana la ko laaj kon maa ngi leen di dénk sa bopp ñu bàyyi xel suñu digganteeg suñu borom te xam ne dunduk àdduna bi dafay jeex waaye nag àllaaxira moom du jeex te ku ñu andi fuy jeex nag ne la wut fi lu dul jeex da nga war a jëm fu dul jeex war nga koo bàyyi xel bu baax a baax nañu ko bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom nañu bàyyi xel suñu diggante ak suñu bàmmel nañu bàyyi xel suñu diggante ak safara nañu bàyyi xel tamit suñu diggante ak àjjana su fekkente ne bëgg nañ ko kon lii daal bëggoon naa yegg leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu amin barka amin amin barka amin barka amin barka amin barka